asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di ñaanal jàmm di def nag sortie bi nga xam ni ginnaaw bu mbir yi xewee dem la xew muy réhabilitation bi ñu réhabilité Ousmane Sonko baax nañu génn nag indi ay leeral ak dalal xel yi ndax ñu bëri ñu ngi inquiété wu naan way appel ba Cour suprême xam nga li ma leen di leeral rek mooy Ousmane moom la ma leen waxoon du dañ ñëwoon naa leen dinañ am jaaxle lool si moom mais dana bokk bu ngeen xoolaate suma vidéo yi passé wax naa ko ma leen dana bokk Ousmane dana bokk waaw mujj na wax ak yéen dama may dem congé parce que dama leen ni li nit ñi doon tiit affaire yoon moo leeral mbir yi koo wax mu la non gars yi mais yoon moo leeral mbir bi fi mu nekk te nag appel boobu ñuy wax Cour suprême xam nga Cour suprême du juge du fond juge du droit la ñoom bu ñu yóbboo mbir yi xam lu ñuy xool ndax mbir yi jaar na yoon ak maanaam ndax procès bi def nañ ko dans les règles de l'art ndax amul ak kenn ku ñu leer yooyu la ñuy xool mais attewaat mbir bi non du ñu ay juge du fond kon côté boobu ñu dal seen xel xam ne incha allahu rabbi décision bii nga xam ne moom la juge Sabassi jël incha allahu rabbi mooy réhabilité Sonko te nag aussi l'appel n'est pas suspensif bu leen neexee tey ñu leen jël seen liste de parrainage bu leen neexee tey waa Pastef mën nañ ko jël muy Ousmane Sonko kon côté boobu amul bu leen si am lu ngeen di tiit wala lu ngeen di am xel ñaar Ousmane day bokk incha allahu rabbi kon ba léegi ñuy wax ni rek xam nga jamono dafa soppeeku te gis nga mbir yi fa yàlla defaree wax naa ne ko barki démb ab yàqkat àggu fa lu ne jéem nañ ko mais gis nga lii yàlla leer ndax yàlla moom bu namee mbir mooy créer ay conditions pour mbir moom am su bëggee nit falu mooy ubbi xolu nit ñi dugal si kooku ba nit ñi bëgg ko loolu liggéey yàlla la ñu bàyyi sax bu baax a baax Sonko nag li nit ñi war a xam si moom gis nga Sonko amul problème Ousmane Sonko moo gën a lewet am xar te gis nga amul fixation si nekk njiit non moom xam nga li mu gisee njiit réew mooy lan mooy ku ñëw pour xeetli askan wi dimbali askan wi won leen yoon wala teg leen si yoon fexe ba condition yi ñuy dund mu am soppeeku mais du ko xam dafa ñëw pour wut alal bu doon wut alal am na ko ba yàgg kon il faut que ni loolu leer nit ñi nii gëm loolu ni Ousmane Sonko dafa tànk non Ousmane na gën a lewet am xar amul problème da ko am yërmande la loolu ngeen dal seen xel njiitu réew nit la comme ñëpp yàlla ko teg rek pour mu maanaam liggéeyal askan wi mais nit la comme ñëpp ñu ngi may expliquer benn vidéo sànq boo xamante ni Bill Clinton ngeen xam ne Bill Clinton nekkoon borom këru Hillary Clinton nekkoon jiitu ñaari yoon jiitu Amérique tey dafay génn si benn supermarché wóor na yàlla nit ñi xamewuñu ko sax au contraire moom moo doon xajal nit ñi ñuy jàll fi da nga gis président fu mu jaar gars yi di ko xalal yoon mais nit la comme ñëpp yow moom dafa yor réew mi di liggéey pour réew mi yow fa nga nekk si di liggéey yaa ngi liggéey pour réew mi kon côté boobu amul lu leen wutale yaa xam sa liggéey boobu nga yor yaa xam liggéey kenn nga yor mais foo mën a nekk tey liggéey yaa ngi liggéey pour jariñ askan wi moom it loolu lay rôlam kon loolu dañ ko war a xam mu leer xam ne aussi gis nga alternance générationnelle bi nar a am nii dara mënu ko te am si kàttanu yàlla waaye ñi fi nekkoon li ma ne waxoon depuis 5 ans ba léegi fokk ñu dem xajal xale yi réew mi kon may dalal xelu nit ñi leen wax ne daal fi mu ne nii bu soobee yàlla te gis nga la ñu def lépp pour yàq xool fi yàlla jaar na mbir nañu jaxase woon liste
député yi nangam sàngam titulaire yi ba suppléant yi ñëw tey xoolal yàlla def tey député yooyu rek 26 députés yi si la Pastef am rek mën nañoo parrainer Ousmane Sonko te tey bu liste titulaire bi jàlloon tey lañ fay am sa ay député du mat juróomi député gis nga de da ngay defar pour yàq fekk yaa ngi defar kon li ñuy ñaan toujours di ko wax rek mooy que yàlla dolli jàmm si réew mi te ñu xam ne fa yàlla defare lu yàq àggu fa yàq la àggu fa bërki di may waxtaan ak benn xale mun ma père mun naa mën a boo gisee ñuy dem dugg si ndox meeg yooyu mun naa mën a ma tëj gi ñu tëjoon Ousmane Sonko amatuñu woon yaakaar moo tax ma ne ko gis nga dem googu naa ma ko yéen ñëpp ñibbisi incha allah ndax ba Ousmane faloo si kàttanu yàlla jóge si bitim réew ñëw Sénégal mooy gën a yomb jóge dem bitim réew ndax ñi demoon dina ñëpp si te ku demoon na nga bëgg a ñëwaat ndax la ñuy liggéey bitim réew mën nañu ko liggéey fii réew mu développé tey jii mbayee la tax a développé États-Unis tey jii da ngay gis ki gën a mag si baykat yi ingénieur agronome lay doon day jàng ba am ay lijaasaam dem nekk baykat Chine xoolal li muy bari nit Chine tey doo fa dégg xiif doo fa dégg mar lu ko waral te xoolal chinois yi da ngay gis fa ñuy bay na suuf sa mel na xaree kii ay xeer la ñu fexe ba bay fa lu ñu tuddee ñun Sénégal xoolal plaine yi ñu yor àll bi ñu yor te mënuñoo bay lu ñu dundee bu soble manqué coow li ni ko xoolal soble fi mu toll tey te ceeb baa ngi mën nañu fi bay ceeb xoolal àll bi nekk au Fouta en Casamance mën nañu bay ceeb bu dundal Sénégal mën nañ ko dugub ji mboq bi xoolal Fouta li ñu fay bay si mboq loolu mën naa dundal Sénégal il faut que ñu gëm ko te liggéey kon li fi nekk rek mooy liggéey te delluwaat di wéeru si yàlla ndax koo yaakaar yàlla la yaakaar toujours ma xam leen ko yaakaar leen yàlla te noppal kon mbir maa ngi noonu ñuy ñaan rek yàlla dolliwaat dal dolli jàmm ne woon naa leen affaire bi jarul coow jarul xeex jarul xuloo nañu ne tekk rek bu ñu ko defee yàlla wane yoon lu ngeen gis tey tekk rek ak dal waaw ndax violence amul benn njëriñ mosul rek la dara ay samba boy si profito rek jaru ko dal lañ soxla ndax nit ñi mënuñoo dund situation ñuy dund jafe-jafe am nit ñi lekkatuñu naanatuñu ñu bëgg si boole nag violence boobu mooy boo lekkul sànga am sa jàmm kon yàlla na yàlla dolli sutura te it may dalal xelu ñëpp rek que ni incha allah war gisuma tuñ li ma leen waxoon rek lu mën a bloqué Ousmane Sonko fi mu day bokk si élection yi gisuma ko nguur nag yàlla koy joxe nañ si bàyyi xel yàlla mooy fal nguur du lu sëriñ di def du lu keneen def yàlla mooy fal nguur billaahu maakil mulk tuutil mulka man tashaa ba yàlla wax kon nañu jàpp si loolu te lu ma leen waxoon rek jël leen téere bi ngeen def ko seen poos yor ko daf leen réer la ngay dem di laaj ne mi ngi téere bi jàngal téere bi leen wax suratul Baqara ne téere bi lépp loo yaakaar bëgg a tege ci yoon loo bëgg a xam mi ngi sa alxuraan boo ko defee rek sa gëddukaay kenn mënu la réer waaw wéeru leen si yàlla incha allah réew mi nag moom dana sax dugg de si jàmm ak dal incha allah rabbi kon ñu ngi ñaanal ñëpp nag ñu ngi ñaanal ñëpp di wax nag nañu rafetal moo gën nañu rafetal ndax yàlla moom li mu namm jàmm mënu si dara nañu rafetal rek ëllëg nekkin bi mën a neex ñu àndaat si jàmm ndax jàmm fi mën a am Sénégal moom day continuer incha allah rabbi jërëjëf